général des finances mu def ci l'enquête ba mu ci defee l'enquête def ci audit jox leen ko bañ ko xoolee ñu jébbal ko Sénégalais yi ba pare ne dañ koy jox Cour des comptes mu xool ba xam ñoom li ñu wax mooy dëgg wala déet. Cour des comptes def li ñuy wax certification maanaam defaat ay l'enquête am dem ministère des finances laaj ñin war laaj ak ñëpp. bañ ko defee nag ba génn résultat bi ma jàpp ne exercice bi nga xam ne moo waroon gouvernement wu Sénégal. mooy mu dellu fa mu ko waxee woon toogaat ak Sénégalais yi wax leen li nga xam ne moom mooy li nekk. cette fois-ci premier ministre Ousmane Sonko nekku fa woon mais ña nga xam ne ñoom lañ dénk koomu réew mi ak ni muy doxee ña nga fa woon. muy le ministre des finances et du budget Cheikh Diba. muy ministre de l'économie Abdourahmane Sarr. muy nga xam ne mooy le secrétaire général du gouvernement Al Amin Lo. ministre de la justice Ousmane Diagne ma nga xam naa dinañ ñëw ci tuuti ci lu tax toogaayam am solo. porte-parole gouvernement bi muy Moustapha Ndiek Sare ma nga fa woon. donc jàpp naa ne lu opportun la woon. lan lañ ci mën a jàpp maintenant mooy leeral nañ li nga xam ne démb ba léegi moom la doon waxtaane mooy jëye ji nga xam ne Cour des comptes wax na ne nguuru Macky Sall moo ko bàyyi ci réew mi. Cour des comptes moo ko wax encore une fois. Cour des comptes ministre des finances précisé waat na ko un organe indépendant la ak ay magistrats yoo xam ne dañu jàpp ne dañu indépendant maanaam faruñu ci génn kuréel kenn yilifu leen ñoom ñoo yilif seen bopp ñoom ñi nga xam ñoo ne ci cour bi. ñoom la ñu demandé enquête boobu ñu def ko pare jébbal ko lañ ca wax mooy Sénégal bor bi. fu ko bu Macky Sall waxoon ne 13000 milliards la romb na ko di dem ñu ngi ci 18000 milliards. te Pape Maguette dañ ne ci UEMOA réew yi ci bokk seen bor warul weesu 70%. Ousmane Sonko doon wax ne Macky Sall yóbbu na ko ci lu ko leer moom ci au moins 80%. Cour des comptes ne yóbbu nañ ko ci 99,6% du PIB 0,67% du PIB. c'est-à-dire que tey daanaka Sénégal moomul boppam dara. yooyu nag moom la gouvernement bi doon indi ay leeral. et jàpp naa ne ministre des finances Cheikh Diba leeral na ci lu bëree bëri. secrétaire général gouvernement Al Amin Lo également leeral na ci lu bëree bëri. leneen li nga xam ne également man jàpp naa ko ci conférence bi de Pape Makhtar. Pape Maguette je suis habitué ah. oui Pape Maguette mooy comment est-ce qu'on dit ça c'est-à-dire que gouvernement bi waxuñu rek ne réew mi metti na. kër gi mu ngi mel ne borom kër bu ñëwoon ci këram jàkkaarloog waa këram. ne leen kër gi metti na. location baa ngi xaar njàngum xale yi mi ngi xaar bor yi ñu war a fay mi ngi xaar da ngeen a war a lekk war a naan mais léegi këpp leen ci nii ñu tëdd nelaw parce que amul lu ma leen jox. gouvernement bi su ma dégg bu baax ministre de l'économie dégg bu baax le ministre des finances moom Cheikh Diba ñoom defuwuñ noonu. li ñu wax mooy réew mi metti na yàqu-yàqu yi bari na ginnaaw def nañ tableau bi wax ne lii ak lii lañ fi yàq léegi li ci des ci wàllu justice la pour situer les responsabilités ñun ñi ngi dellu ca waar wa mooy ñi ngi liggéeyi pour corriger dette bi liggéeyi pour que sénégalais yaakaar jën amoon ci Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ba fal leen mu bañ a tas moo tax moo d'accord ak trop ak le ministre des finances su waxee ne il faut ñu fexe le secrétaire général du gouvernement également ñëwaat na ci fexe ba ni ñuy lebee ci état wu Sénégal ñu fexe ba gën koo ñogal gën koo defaraat bañ xam kan moo war a leb ay buñ dee leb ñu xam ci yenn sart lañ koy lebee ak lu tax ñu war koo leb parce que état wu Sénégal dafa demoon ba mel ne yore Walfadjri sax gën a rafet yore yu ñu doon wala état wu Sénégal pourquoi parce que Walfadjri gii ñuy liggéey Pape Makhtar li muy tuuti Pape Maguette yow amoo droit dem leb bor ci turu Walfadjri man awma droit dem leb bor ci turu Walfadjri kenn moo ci am droit mooy ki nga xam ne moom la yàlla teg ca bopp ba mais Sénégal dañoo demoon ba nekk ci réew moo xam ne buñ la nettalee mbir yi ni mu demee dafa mel ne ku nekk rek mënoon nga toog fa la neex xawma dañ la ko ndigalu président de la république lay doon wala ndigalu premier ministre wala ndigalu ministre des finances nga dem leb ci banque yi ñëw ne ca la nga nekk loolu nag moo ñu indee ci li nga xam ne ci lañ toll ni te le gouvernement bi doon na ci ñëwaat macha allah ñu dem ci beneen xam naa li ci gënoon doy war sax bokk na ci fa ñuy investir ginnaaw gi bor bi waaw parce que boo lebet sax fa nga koy dugal muy li am solo mais bor boo xam ne yaa ngi koy def ci yoo xam ne kenn du ci mën a teg baaram lu doy war la loolu c'est un vrai problème Pape Maguette te merci bi nga ci ñëwee mooy tey buñ ne woon Sénégal leb nañ 18000 milliards waaye dugal nañ ko fii ñu xool ne ñun kët biñ ko lebee pare suñu réew mi autoroute yaa ngi fii pont yaa ngi fii nuñ koy waxee sax leneen ak leneen fii ay train yi nga xam ne développé na le réseau ferroviaire soo jugee Tamba jëw Dakar da ngay jël ci saxaar gu mel ne gën a ca France soo jugee Ziguinchor noonu ba pare ñu ne suñu département yi que daanaka dëkk boo ci dem ubbi nañ fa usine boo xam ne ñu ngi recruter xale yi réew mi mbay maa ngi dox ndox maa ngi ci foo dem ci réew mi ñu gis ne économie bi nit ñaa ngi yëngu Sénégal a ngi yëngu ñu xam ne ñi ngi jëm kanam su boobaa ñu ne leb gi jar na ko mais Pape tey buñ ne laa leb gi comme ni nga ko laajee yow su ma la retourner la même question ne ma joxañal sa baaraam ne lii xëy na lañ leb fa lañ ko def lan ngay joxañ
lan ngay joxoñ à part da nga naan saxaar gi jóge jam ñaajo jëm Dakar ak BRT bi jóge Guédiawaye jëm Dakar après tu te dis mais fan lañ def xaalis bi léegi nag loolu li mu la doon Pape Maguette mooy yaa ngi doog a comprendre lan moo taxoon réew mi ñu tolloon jamono joo xam ne mais pasaree alal pom yi ne ci réew mi comme pas possible ñu naan la diwkat bu dee déplacé wu nangami million mooy ne ci otoom bu Sénégal waree sax je donne un exemple comme ça bu Sénégal waree football match sax defe naa demoon nañ fi Qatar xaw ma nga gis jigéen xale yu jigéen yi ci réew mi yépp ñu roñ leen yóbbu fu ñu ko doon defee sa alal yow sama alal ak alal ñi nga xam ne ñoo ñuy dégg ak saagu xaalisu ministre ba woon yudul ma ngo ca Touba parce c'est bien c'est des exemples état bu joxe noonu xaalis c'est des exemples Pape Maguette voilà ce qui li ngay wax noonu mooy symptomatique de la situation wala de la gestion de Macky Sall état boo xam ne un ministre de l'intérieur ñeme naa toog yëkkati ab saak ne saak bii kat 50 millions ci nekk dama ko indi pour dimbalee ko ñi nga xam ne ñoo loru ceeg lakk un état ne fonctionne pas comme ça wallaay ku ko defoon ci réewum tubaab xam macha allah ministre de la justice Ousmane Diagne waaw moom wax na ne am na ay poursuites yoo xam ne moom du mën a ñàkk xam naa dina am dama xamul nag loolu ban jàngat nga ci am yow ñen nga ci gis ci poursuites yooyu alors xam naa dinaa la tontu li ministre de la justice tontu journaliste bi nekk Walf Quotidien muy Maguette Seye bi mu ko laajee ne ko est-ce que mën na koo wax ñan ak ñan lañ nar a topp mu ne ko man du ma def divination c'est-à-dire que du ma gisaane kat mënuma laa wax ne diw ak diw la ñuy topp wax nañ ko laaj nañ ko également ne ko est-ce que mën nañoo fee topp nit à partir de là pour haute trahison xam nga soo dégg haute trahison rek Pape Maguette li sa xel di dem mooy kilifa ga ca kaw ngóor sa ca Maroc mais ministre bi dafa wax lu am solo te mu leer dafa wax ne bi ñu exploité document bi nga xam ne Cour des comptes def na ko dañoo gis ne am na ci yoo xam ne faaw rek mu am ay qualification pénale wala mën naa am ay qualification pénale mooy kon faaw ñu topp ci nit mu ne li ñu gis ñoom mën nañoo jàpp ne am na du faux en écriture am na du faux en informatique am na détournement de deniers publics wala boog mën naa am nañ wax mën naa am parce que conditionnel la am na mën naa am mu nekk escroquerie portant sur des deniers publics mën naa am blanchiment d'argent mën naa am enrichissement illicite mën naa am complicité et recel de ses chefs maanaam li ma tudd yëpp mën naa am ay complices ak ay ñoo xam ne mën nañ tudd ay receleurs ñoo xam ne boo sàccee jox leen ñu denc wala nga sàcc ñëw ñu denc la yow ba kenn du la jàpp mu ne nag bu fekkee ne loolu am na ministre mooy wax ba léegi de mu ne il faut ñu def ay enquête exhaustive mooy lu mu laaj ci gëstu ñu def ko nee na bu ñu defee enquête yooyu li ñu bëgg li ñu ci jublu ci enquête yooyu mooy ñu def ko ci nu mu gën a gaawe maanaam de manière diligente pour leeral li nga xam ne yëpp moom moo xew ci réew mi mu leer naañ ci ñëpp leeral googu di leen war a yóbbu ci ñu mën a identifier ñi nga xam ne ñoom ñoo ko def identifier ñi nga xam ne ñoom ñooy seen ay complices seen ay receleurs jaar leen ci yoon mu ne ñooñu mën nañoo nekk ay ministres mën nañoo nekk ay directeurs généraux mën nañoo nekk ay comptables mën nañoo nekk ay gestionnaires mën nañoo nekk ay particulier mooy kan mooy yow man wala ki ñuy déglu nga xam ne xëy na xaalis bañ ko sàccee jox nañ ko wala am na daal marché bu mu séq ak état wala yu demee noonu ba bénéficier wu ci xaalis boo xam ne waru cee jot loolu la ministre expliqué biñ ko laajee nag ne ko est-ce que mën nañoo jàpp ne haute trahison parce que journaliste nag dañoo saay-saay bu ñuy laaj yu mel noonu c'est parce que dañu ko bëgg a wax est-ce que dinañ topp Macky Sall loolu lañu ko bëgg a laaj en fait mooy buñ ne ko est-ce que mën naa wax ay tur et puis est-ce que mën naa wax kuñ topp pour haute trahison mu ne mënul wax ay tur li mu xam mooy ñi occupé fonction yi mu tudd yëpp 2019 ba 2024 faaw ñu xool lan moo ci seen degré de responsabilité beneen bi mooy Macky Sall ci boppam man maa tudd Macky Sall encore une fois ministre bi tudd ko Macky Sall ci boppam parce que moo tax ñu naan haute trahison le ministre Ousmane Diagne wax lu am solo daf ne benn li ci njëkk mooy chef d'inculpation yi nga xam ne moom la tudd ne mën naa am ñu toppe ko ñi nga xam ne ñoom la ñu tudd ci mbir mi mu ne amu ci benn boo xam ne dafa nekk li ñuy tuddee haute trahison tuddul haute trahison mais enquête Pape Maguette mu ne boo ko tijjee mën na laa yóbbu fu ne parce que nee na moom expérience am maanaam jaar-jaaram parce que procureur la woon may na ko ne mu xam ne enquête boo ko tijjee mën na laa yóbbu fu ne en terme clair ci wax ju leer mooy amul fi ñu toll nii benn chef d'inculpation bu ñu mën a tuddee haute trahison ne dañ koy toppee ki fi nekkoon jiiti réew li ñu tuddee kës néew ay ministre lañ ciy topp nangam ak nangam dinañ saisir haute cour de justice su ko jotee le pôle financier judiciaire également dinañ ko saisir su ko jotee mais li ci des mooy enquête bi bu ñu ko tijjee moom day
day dem di dem bu demee nag ba soxla ñu gis ci loo xam ne mën nañ ko qualifier de haute trahison wu ñu war cee topp ki fi nekkoon président de la République muy Macky Sall dañ koy def loolu laa dégg ci li nga xam ne ministre de la justice wax na ko. waaw kay kon loolu leer na ñu dem ci bi ci des mu soxal woo gi ñu woo tey Farba Ngom. waaw Mouhamadou Ngom moom woo nañ ko. am na sax ñu jàppoon ne xëy na bu ñëwee du delluwaat ci njabootam. ñëw na ñu déglu ko bàyyi ko mu dem. waaw mu mel ne kon procédure bi di yoon fast track ak yooyu amu ci. lépp rek mi ngi topp mel ni mu war a mel daal. merci wax nga lépp. je crois que li ci njëkk mooy li ñu war a seetlu d'abord mooy la xewoon. mooy fast track maanaam taxañ la yóbbu kaso tout de suite et maintenant. bii pa wala boog ak gouvernement bees bi mën nañu wax ne amul. li nga xam ne moo concerné kaawu Farba Ngom dama ci bëgg a indi ay leeral ci li xew ci suba moo di ne Farba Ngom dañ ko jox ne këyit ne ko na wuy ji àttekat bi maanaam collège juge yi nga xam ne ñoo nekk pôle judiciaire financier ba mu demee ànd ak ay avocat am ñu war a mat juróom-ñett avocat yooyu ay sénégalais lañ ak benn tubaab bu tudd Philippe Zeller bañ demee ci àttekat ba li ma la mën a wax Pape mooy amul laaj ak tontu maanaam dans le fond du dossier moom waxuñu ci li ñu wax mooy juge bi dafay agsi Farba Ngom agsi mu def li ñuy tudd identification noo tudd mu ne Pape Maguette Gueye foo dëkk mu ne bërëb sàngam kuy sa ndey mu ne diw kuy sa baay mu ne diw et cetera et cetera pour xam dëgg-dëgg yow yaay kan. mais jëmmi li ñu koy laaj moom dugguñ ci. déedéet ensuite ñu wax la ne ñun kët dañu la woo ndaxte procureur dafa sàkku ñu topp ci nangam ak nangam ak nangam. léegi ba loolu amee avocat yi Farba Ngom ñoom ñoo wax juge bi ne que ñun mënuñu défendre suñu client su fekkee ne xamuñu loo koy toppee et que suñu client ci boppam xamul lan lañ koy toppee. mooy li ñu doon wax fan yëpp. maître Doudou wax ko ne ñoom gis ñu dossier xamuñu lan lañ koy toppee. léegi ñu ne ñoom li ñu bëgg avocat yi mooy ñu jox leen ñu gis dossier bi ba pare ñu doog a déglu seen client. ci la àttekat yi wax ne avocat yi waxtaan leen seen biir su ngeen proposer ñu délai maanaam bés boo xam ne dinañ mën a commencer liggéey bi. ba mu ko defee ñu ne dans 15 jours maanaam fii fukki fan ak juróom moom Farba Ngom dina dem ànd ak ay avocat am wuy ji àttekat bi diggante boobu li juge d'instruction bi di def mooy fexe ba avocat yi Farba Ngom mën a xam lu ne ci dossier bi mën a xam lu ne ci dossier bi nag Pape ñaar moo ci mën a am mooy mën na leen koo jox wala mu ne mu may leen autorisation ñu consulter ko c'est différent c'est-à-dire mën na leen koo jox ñu jël yóbbu dem jàngat ko wala ñu may leen autorisation ñu consulter ko mooy ñu fekk dossier fa mu nekk ñu xool ko gis ne lii ak lii la CENTIF bind moo tax ñu woo seen client loolu daf leen di permettre suñ dans 15 jours bu ñu dajawaatee ñu mën a am li ñuy tuddee li Ousmane Diagne wax tey le principe du contradictoire maanaam bu ko juge d'instruction bi laajee mu mën a tontu ci li CENTIF bind maanaam ay avocat am également mën ko tontu ba moom sax moom Farba su fekkee dafa am ay justificatif yu war a andi ci li ko CENTIF di taqal mu andi ko loolu mooy li xewoon ci suba leneen xewu fa. Macha Allah la procédure continue et que peut-être dans 15 jours bu Farba wuy waatee dinañ xam fan la jëm li muy tekk rek mooy li nga wax sànq mooy justice bu léegi bu Sénégal bi dafa préféré bañ a def mbir ya na ko justice su Macky Sall doon defee maanaam fast track taf ñu jëlee say mbir mais dañu bëgg a jox ki nga xam ne moom la ñu accusé possibilité mu mën a préparer mën a défendre boppam respecter le principe du contradictoire bi nga xam ne tey ministre de la justice wax na ko ci ngoon et que l'avocat maître Doudou Ndoye wax ci suba ne ñoom ay digne auxiliaire de la justice lañ ma d'accord ci waaye également moom moo ko wax ne fekk nañ fi justice boo xam ne justice bu honorable la parce que justement li ñu bëggoon juge d'instruction permettre nañ ko waaw kay jërëjëf Pape sëñ Moustapha xam naa xëy na peut-être benn laaj bu ndaw rek muy présence su ko mel ne Cheikh Diba xam nga Cheikh bële passé ñëwul woon waaw Ousmane Sonko moo ñëwoon léegi mel na ne bi yoon Ousmane ñëwul mais Cheikh ñëw na ñàkk ñëw Cheikh Diba nag ci bële passé wax bari woon na ci ñi naan dafa tukkee ak dafa dem fii ak dafa nangam ak mbir mi da koo concerné cette fois-ci nag ñëw na te li ko ci war ci responsabilité yëpp jël na ko wax li mu war a wax donc ñu kii ko présence am tey ak engagement bi mu bien sûr xam nga Sénégal na ma yàlla baal dafa bari ay saay-saay yoo xam ne nëxësal xelu sénégalais yi daf leen a neex
te boo leen dee déglu soo def ndax ñu naxasal la. Cheikh Diba bañ koy njëkk a def wax nga ko. ba premier ministre toogee da ko faa fekkul bu ko fekkoon day ñëw toog. parce que man gisuma intérêt wu nga nekk ministre des finances. premier ministre di def conférence de presse di wax ci finance su réew mi. ministre de l' économie toog ministre de la justice toog nga toog sa bureau ne doo ñëw. wala ñu dee la toogal sa bureau doo ñëw loolu xel sax moo ko nangul. te processus yi ba mu commencé ba léegi amul lu ci Cheikh Diba war a def te assumé wu ko totalement def ko ni mu ko war a defee moo tax tey man boog Moustapha Diop bettuma mu ñëw fa toog assumer ses responsabilités jusqu'au bout parce que dans cette affaire lu yomb la Pape wax naa ko dem mi ngi mel ne war rek yow Pape Maguette Gueye ñu xëy suba ñu ne Moustapha Diop que jëlee nañ ko ci bopp Walfadjri ñu ne léegi Pape Maguette la ñuy jël pour mu remplacer ko ñu ne Moustapha lu taxu ñu jëlee ko fa ñu ne poste ba mu yoroon dafa doon luubal ay xaalis wala dafa doon def lu jubul léegi Pape Maguette moo ko remplacé benn saay-saay jóge fële ne non lu tax Pape Maguette parce que Pape Maguette ba ko Moustapha def fa la ko fekk donc moo ñoom ñaar ñoo ci yem responsabilité man ak yow yemuñu responsabilité Pape déedéet parce que li ma statut bi ma yor responsabilité bi yow yoroo ko absolument effectivement am na mën naa def lu ma neex te doo ko yëg du ma ko xam sax mën naa def lu ma neex te du ma la wax sax lu may def yow da ngay ñëw ma ne la demal journal nga journal mais la kaay def émission nga def émission loolu nga ci am c'est la même chose tey boo xoolee la chaîne de responsabilité ministère des finances Cheikh Diba bii ñuy tudd mbir yi ba muy xew moom fa mu nekkoon sori na ko sori goo xam defe naa bala ñoo àgg ci moom def na li ñu bëgg a def yëpp ku tuuti la ci ca mbir ma ba muy xew ku tuuti la ci très sincèrement am naa respect trop pour moom mais ku tuuti la woon ca chaîne de responsabilité ba fa nekkoon moo tax tey bi mu fa ñëwee toog en tant que ministre des finances et du budget assumer ses responsabilités loolu je crois que mooy li ko war te loolu la def macha allah kon nag ñu sant mbokk yëpp xam naa ni peut-être ñi ngi ko doon topp bëgg mu gënoon a yaatu mais sëñ Moustapha mii dafay jëm ci yeneen liggéey yoo xam ne du ko permettre sax yàggaat fii te daa añagul nag waaw te añagul kooku xam naa njaayeen yeeg yooyu ñoom aw Diop Ndiaye peut-être xam naa bu ñu ko déggee ne kii ñu ko sant gërëm ko bu baax a baax jaajëf mbokk yi auditrices yu Walf FM leeru jamono bu ñu fi jógee léegi mbokk mi DJ Prince dina ñëw ànd ak yéen ci animation boobule ñooxit dina ñëw ànd ak yéen ci animation boobule macha allah ñu sant leen gërëm leen ci topp gi ak teewlu gi jërë ngeen jëf mbokk yi ni ko Sidi Lamine doon waxee yàlla na ko yàlla doole yërmande te xaari ko aljana boo nekkee njiit dañu lay décharger poids yenn yi mu doon lim dina doo xam li courant di jar doo xam li essence di jar doo xam li sécurité di jar loolu yëpp dañu la koy téel pour nga mën a nekk ci problème réew mais de surcroît kon loo gën a soxla te xaalis. Walfadjri, la voix des sans voix. ni ko Sidi Lamine doon waxee yàlla na ko yàlla doole yërmande te xaari ko aljana boo nekkee njiit dañu lay décharger poids yenn yi mu doon lim dina doo xam li courant di jar doo xam li essence di jar doo xam li sécurité di jar loolu yëpp dañu la koy téel pour nga mën a nekk ci problème réew mais de surcroît kon loo gën a soxla te xaalis. Walfadjri, la voix des sans voix. ni ko Sidi Lamine doon waxee yàlla na ko yàlla doole yërmande te xaari ko aljana boo nekkee njiit dañu lay décharger poids yenn yi mu doon lim dina doo xam li courant di jar doo xam li essence di jar doo xam li sécurité di jar loolu yëpp dañu la koy téel pour nga mën a nekk ci problème réew mais de surcroît kon loo gën a soxla te xaalis.